képp ku yëngatu ci commerce import export gaawal contactel ma Maktoum Business service yu yaatu te am toppatoo lool di yëngu ci wàllu sérigraphie décoration xoolal amal sa événement rek contacter Maktoum Business mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires ay gadgets et enseignes lumineuses yow daal fexeel contacter Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69 Maktoum Business seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na décoration moom waxatuñu ko dañuy confectionner ay t-shirt casquette panneau publicitaire gadget enseigne lumineuse fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business ci Maktoum Business professionnalisme fii la fekk baax. Ousmane nag waxe noppi Ousmane moom suma lépp la te mooy rakkam waaw Abdou Diouf nee na ma bés mais Cheikh est-ce que gis nga photo bi nga bokk ak Ousmane ma ne ko ci lu demee nag mu ni ma dama doon inauguré benn exposition photo gis ca benn photo boo ànd ak Ousmane Kébé ba ma juddoo ba léegi mosuma gis photo bu rafete noonu wallaay ndeysaan pour wax la ne nit ñi yi ñuy wax yëpp ay enfantillage rek maa la ko wax ay enfantillage rek lu ñu wax lu ñu xam moom lu ñu wax lu ñu xam moom lu ñu wax lu ñu xam lu ñu wax lu ñu xam yàlla xam na ah yooyu moo fi nekk yooyu moo fi nekk tabarkal Alaaji Bekaay Sekk noonu la meloon ci man tabarkal la ma nga ca Ndar dafa niroo maam Abdou Cissé ba da ngay defee ay cheikh lañ tabarkal la seen bëjjaaw dafa mel ni xaalis seen bëjjaaw dafa mel ne lumière yàlla xam na moo tax soxna mu gol som bu sëñ Babacar Si ni ma waaw Cheikh bëjjaaw yu njëkk yi lu tax niroowul ak yu léegi ma ne ko parce que bëjjaaw yu njëkk yi ma ne ko leere ko laloon waaye léegi yu léegi yi susee ko lal ma ni ko lool rek la du leneen béjjaaw boo ci gis defe ni dañ ci tëfali póot wala baaxul moom yàlla xam na ko ma xam la souci yi dafa bari kenn mënatul faj sa soxla nit ñaa ngi bëgg a tos ka rek yàlla xam na ko moo tax béjjaaw yi ñuy am kenn xamul la wallaay ndeysaan tabarkalla yooyu rek a fi nekk ñu di ko jariñoo ci biir di ko jariñoo ci biti nag loolu la yàlla dogal bu ko defee xale yi nag ñoom ñoo nekk ci daayira bi di samay sët di taalibe Serigne Moustapha mii ak di tabarkalla doomu Malick bii ñuy doomi góor ñoom ñëpp tabarkalla ñoo ma waxoon tey ni naa leen invité yéen ñëpp ngeen ñëw màggal di yonent bi. képp ku yëngatu ci commerce import export gaawal contactel ma Maktoum Business service yu yaatu te am toppatoo lool di yëngu ci wàllu sérigraphie décoration xoolal amal sa événement rek contacter Maktoum Business mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires ay gadgets et enseignes lumineuses yow daal fexeel contacter Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69 Maktoum Business seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na décoration moom waxatuñu ko dañuy confectionner ay t-shirt casquette panneau publicitaire gadget enseigne lumineuse fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business ci Maktoum Business professionnalisme fii la fekk baax.